nan sant Yàlla fil qadar ki sàkk laylatul qadar te sant Maymunatu ngir moo fonk laylatul qadar nan sant Yàlla fil qadar ki sàkk laylatul qadar te sant Maymunatu ngir moo fonk laylatul qadar. seen émission Tawfeex sàkku wér ak Sérigne Médoune Seye borom Tawfeex fii ci Lamp Fall TV di télé bi ngeen taamul seen bopp. nan jàpp kii di soxna May bu dee dër ngir moonu may. jërë ngeen jëf salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna wërngal képp ñi ngi ànd ak yéen ci seen émission Tawfeex sàkku wér ànd ceeg Sérigne Médoune Seye borom Tawfeex fii ci këram gi nekk fii ci amoo tefes salaamaaleykum borom Tawfeex ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci sa émission Tawfeex sàkku wér. waaw Seydou Balla ñu ngi lay delloo nuyu di nuyu jamono ji nga xam ne àddoo képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog seen chaîne Lamp Fall TV di leen nuyu di job ñëpp ku ne ñu ngi lay jox loxo di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. jërëjëf borom Tawfeex tey dañu am émission boo xam ni yaakaar naa ni war na la mën a laaj émission bi lan moo ko waral ndax Tawfeex sàkku wér yaakaar naa wuyoo na sa Tawfeex gi ñu lay dàkkantalee ba Sénégal gépp xam la ñu tekki sàkku wér lan moo mu def émission bi borom Tawfeex. waaw boo gisee ñu ñëw ci fii ci di def benn waxtaan émission tuddee ko Tawfeex sàkku wér fas yéene di la ko jàllale ci Lamp Fall TV. dañu bëgg rek wax ci benn waxtu ci ay jamono ñu indi lenn loo xam ni day jëriñ doomu aadama yi maanaam nit ñi ci seen wàllu nekkin seen wàllu dundin ak seen wàllu wér-gu-yaram maanaam lépp loo xam ne rek dafa laal doomu aadama laal nit ci wér-gu-yaram ak ci wéram dañ ci bëgg def waxtaan maanaam jël pàcc par pàcc feebar bu ne ñu waxtaan ci cër bu ne ñu waxtaan ci la muy dox na muy doxe feebar bu ne ñu wax na mu màndargoo na muy mel waaye itam bu ñu demee bay jeexal émission bi am na benn rubrique boo xam ne ko tuddee la leçon de Tawfeex maanaam xam nga doomu aadama dafa am yenn feebar yu ñuy faral di am yoo xam ni jarul nit ki déplacé wu dem ci bërëbu fajukaay pour ñu faj ko nga xam ne am na yoo xam bu ko defee rek ci benn wala ñaari fan loolu saafaro yooyu nag ci leçon de Tawfeex moom la ñuy jël wax yenn feebar yi nga xam ne nit ki mën naa bañ a déplacé ñu wax yan jumtukaay wala yan matukaay wala lan la war a def nga xam ne bu ko defee tawat boobu du jar mu dem fenn dana ko mën a saafaral boppam loolu mooy la leçon de Tawfeex waaye nag ci gàttal daal mooy waxtaan la boo xam ne daal ci doomu aadama lañ ko tënkee ak lépp loo xam ne dafa laal doomu aadama. loolu leer na waxtaan la boo xam ne ci doomu aadama lañ ko war a tënkee waaye yaakaar naa ni dégg ngeen ci li mu wax am na rubrique la leçon de Tawfeex dina am ak yeneen yoo xam ne ci biir kenn du leen ko nettali maanaam micro trottoir yeeg képp koo xam ni yaakaar naa ni bëgg nga ko jot mën nga ko woo ci 77 618 99 99 wala nga def 77 390 53 53 ku ci am question booy laajee mën nga ko bind foofu yaakaar naa ni borom Tawfeex dina la ci tontu borom Tawfeex damay dégg ngay wax ba tudd nit te nit ku ko dégg rek ni dafa complexé te nit ñun ñi jàng ni ko jàngee yaakaar naa la tête le tronc et les 4 membres la ñuy wax. ma bëggoon a xam doomu Tawfeex lan mooy doomu aadama wala ni ñu ko déggee noonu la tête le tronc et les 4 membres wala nit complexe gi ñu ciy wax lan mooy complexe gi lan moo rax ci biir ak lan moo nekk ci biir ba mu bëgg a xam lan muy nit doomu aadama tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ ni ko nit ñi di waxee. waaw maanaam su ma déggee sa laaj bi man dama koy tënkaat pour ñi ñuy waxal gën a mën a xam ci lan nga bëgg a laaj maanaam kan mooy nit su ma ko doon tënk loolu nga ma laaj nit nag dama ne la. benn mbindaafoon la boo xamante ni suñu borom moo ko bind maanaam mu am nu mu bindoo dafa am ay cër-cëraan yoo xam ni ñoo constitué nit maanaam nit ay 100 000 milliards de cellules soo déggee cellule mooy li nga xam ni moo taxawal nit gis nga boo jëloon kër li ko taxawal ay briques la fii bu doon da nga am looy natt dañ naan la ay mètre moo ko taxawal bu doon loo xam da nga ko doon natt ci diisaayam da nga naan poids bu doon loo xam dafay daw ci géej da nga naan joule maanaam lépp nag dafa am nattukaay boo xam moom lañ ko nattee doomu aadama nag ni kër doonee ay briques doomu aadama moom ay cellule mooy brique maanaam ay cellule ñoo dajaloo ni brique yi dajaloo ba doon kër cellules yooyu nag dañuy dund maanaam ay mbindaafoon la yoo xam ne ku ci ne day dund di lekk di naan di am ay salteem cellules yi toll na ci 100 000 milliards de cellules
mais dafa am lu ñuy wax noyau am lu ñuy wax mitochondrie am lu ñuy wax ADN bi am lu ñuy wax lysozyme am lu ñuy wax ribosome am lu ñuy wax microsome bu ci ne dafa am lu ñuy dox gis nga ni mu amee xëtër di nokki li ñuy wax mitochondrie ñoo ko def ci cellules yi maanaam respiration cellulaire boo xam da koy def doo ko jëm ci jëmm bi nit ki ni muy amee lekk muy rees ci bitu jéeg yooyu li ñuy wax lysozyme bi moom moo koy def ci li nga xam ne mooy cellules yi noonu la pàccoo léegi nag cër yooyu ku ci ne dafa dajaloo ba doon jëmmi doomu aadama bi maanaam ay centaine ñu ne nag dañ def ay kuréel mi ngi mel ci misaal rek boo demoon comme bu ñu ngi jub màggal gi nga demoon ci màggal gi day gis daayira boo xam ne day màggal bis bi kon bis bi màggal bi mooy taxawaayu jëmm nit ki mais da ngay gis màggal dafa am ay kuréel yu ñuy def ñu ne ñii kat ñoo yor wàllu lekk geeg naan gi ñii ñoo yor wàllu xasida yi ñii ñoo yor wàllu logistique nit tamit noonu la dafa am ay cër yoo xam ne ku ci ne dafa am lu ñu la affecté na nga def ko maanaam dafa am looy dox muy lu ñuy wax ay appareil yi lu mel ni li ñuy wax appareil cardio circulatoire boo déggee appareil cardio circulatoire mooy doomu aadama bi cër-cëraan yooyu ni ñu bindoo ci nit ki kenn ku nekk dafa am lu mu soxla kenn ku ne dafa am lu mu war a jëfandikoo pour dundam dafa am lu ku ko war a indil muy lan deret bi toll ci 5 litre ci doomu aadama bu ne bu dee mag bu dee xale 7 litre bu dee jigéen 4 litre deret la am deret boobu mooy ki nga xam ne mooy wër cër bu nekk mu jox ko la mu soxla ci ay ferñeent cër bu nekk mu jox ko la mu soxla ci vitamine yu mel noonu bu ko defee dafa am ku koy yóbbu nag muy xol bi moo doon tudd appareil cardio circulatoire nga xam ne li ko composé mooy xol bi nga xam ne mooy sànni deret bi ci li ñuy wax phase systolique bi ak phase diastolique bi muy minima yi ak maxima yi jëm ci li nga xam ne mooy lépp loo xamante ni rek dafa jëm ci valvule yi maanaam lu mel ni dafay commencer li ñuy wax oreille droite bi jëm ci valvule tricuspide bi dem ci ventricule droite bi jóge fa dem ci li nga xam mooy oreille gauche bi jóge ci fa dem ci li nga xam valvule mitrale bi doo ko jaar ci li nga xam artère aortique bi valvule aortique bi doo ko mën dem mu sànne ko wër boobu muy wër nag di jël ku ne mu jox la ko ci peu circulation bi moyenne circulation bi loolu la ñuy wax appareil cardio circulatoire nga xam ne kooku dañ ne leen kuréel bi yéen a yor lépp loo xam ne lu ñu war a séddale rek yéen a koy dox mu am yeneen appareil lu mel ni appareil pulmonaire bi muy lu ñuy wax appareil respiratoire ñu ne ko kat nit dafa soxla nokki ak nooyi ndax oxygène bi nga xam moom la war a dundee ci cellules yi ak gaz carbonique bi nga xam da ko war a dindi ñu ne yéen ñoo yor appareil respiratoire bi yéen a war a doxal lépp loo xamante ni rek ngelaw la bu war a ñëw bu baax bi ak bu bon bi ñu war a génne yéen a koy doxal loolu lu mel ni xëtër yi ci la bokk ci alvéoles yi nga xam ne ay bu ne am na presque 600 000 alvéole bu nekk ci xëtër bu ne xëtër bi di toll ci 1 kilogramme 250 maanaam xëtëru doomu aadama boo waroon peese di ko nat 1 kilogramme 250 maanaam bu ndeyjoor bi ndax dafa def ñetti pàcc benn bi day def li nga xam ne moom mooy 750 grammes benn de 500 grammes moo tax entre 1 kilogramme 250 ba 1 kilogramme 500 moom la xëtëru nit di def en moyenne bu ko defee ñu am lu ñuy wax bronche yi am lu ñuy wax thorax bi am lu ñuy wax diaphragme bi am lu ñuy wax muscle intercostaux yi bu ci ne dafay doxal pour la nokk bi ak nooy bi ndax dafa am ci respiration rek loolu moo jëm ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu respiration bi maanaam wàllu nokk beeg nooy bi ci joxe li nga xam ne mooy gaz carbonique wante mu amaatam yeneen appareil lu mel ni li ñuy wax appareil reproduction xam nga doomu aadama dafa am nu mu war a nekkee maanaam dundin nit ñi dañu war a sosante pour dund gi di continuer dafa am ñu koy doxal loo xam ne bu dee ci jigéen la ci ovaire yi bu dee ci góor ci testicule yi muy cellule de Leydig yi bu dee ci ovaire ci problème mu ovule yi ci problème endomètre bi ci problème muy muqueuse utérine bi ci problème mu trompe de Fallope yooyu bu dee góor tam ci urètre bi cellule de Leydig yi ci testicule yi ci vésicule séminale bi ci épididyme bi yooyu bu ci ne dafa am loo xam ni moom la koy doxalee waaye itam mu am beneen appareil ñu ñuy wax appareil urogénital maanaam appareil bi nga xam ni mooy bokk wàllu excrétion appareil urinaire bi maanaam dafa am yenn yoo xam ne ay saltal yoo xam ne dañ ko war a génne bu doon tukkaramaa la mooy plomberie bi mooy assainissement bi yoo xam ne muy tur ndox ba yooyu dañ ko war a dindi kooku appareil bi koy dox mooy appareil urinaire bi excréteur yi mu jëm lu mel ni rein bi nit ki day am ñaari rein benn bu ne def 120 ba 130 grammes jëm am na sax ñoo xam ne dem ba 150 grammes ci rein bu ne mais rein bu ne dafa am lu tolloog ay benn million de néphron ay xeetu tame la yoo xam ni ñoom ñooy segg deret di ko raxas di ko fóot maanaam néphron dafa am lu ñuy wax glomérule am lu ñuy wax li nga xam ne mooy tubule glomérule mooy ñi nga xam ne ñooy xent deret bi seet bi lépp loo xam ne lu ci nekk la tubule bi jëlaat lim ci soxla bàyyi lim jàll maanaam li def ci glomérule moom la ñuy wax pyramide de Malpighi li nga xam ne moom moo jëm tubule moom la ñuy wax capsule de Bowman loolu ñoo nga xam ne wàllu segg beeg fóot deret bi
bu ko defee ci fóot bi ci ngay dégg ay créatinine ci ngay dégg ay urée ci ngay dégg ay acide urique yëpp ay déchets toxiques la yoo xam ne dafa nekk ci am ñoo ko dindi parce que waru fa nekk li fa war a nekk ñu téye ko mais li fa ëpp ñu sànni ko li fa war ta nekk ñu dindi ko ñoom ñooy dox loolu. am na tamit yeneen appareil yoo xam ne dafa jëm ci wàllu nit ki ci bopp bi nga xam ni ci appareil système li nga xam ne mooy système nerveux bi muy système nerveux végétatif beeg yu mel nga xam ni dafa war a dem ci li ñuy wax hypothalamus bi hypophyse bi épiphyse bi yëpp nga xam ne ñooy tax nit ki mën a di doxal di commander sa boo jëloon ab daara day am jëwriñ bi ci bopp bi ne moom la ñuy wax hypophyse bi moom mooy doxal nga xam lépp lu jëm ci sécrétion hormonale yi nga xam ne ci bu dee ci góor keeku jigéen yi muy sécrétion endocrine yi lu mel ni hormone lutéale yi hormone fonctionnelle yi ak yooyu nga xam ni da ci testostérone androgène yooyu yëpp moom moo koy doxal. moom mooy chef ci yëg-yëg yooyu yëpp nga gis ni kon doomu aadama dafa nekk lu complexe loo xam ne machine la boo xam ne ay pàcc ñoo dajaloo mais ñoom ñëpp nag di liggéey pour jëmmi doomu aadama maanaam ay cër-cëraan yu bëri la di doxal pour benn cër kon nit bu ñu ko doon tënkal dama naan rek lu suñu borom bind la muy lu yéeme waaye am ay kuréel yu booloo pour nekk benn mbindeef bi ku nekk di liggéey pour sa morom waaye di liggéey itam pour sa bopp ku nekk soxla dund mais ay dund ñoo ne ci biir nit ki moo nit ki ay dund yu bëri la nit ki boole nekk ko moom kon nekk na daal doomu aadama lu complexe yamul ci tànk loxo nopp rek waaye tànk yi muy loxo yi bu ci ne dafa am lu ko composé ay kuréel la ci deret bi ak ci lépp rek nga xam ni moom la war a doxee. jërë ngeen jëf yaakaar naa ne loolu dégg ngeen ko kooku moo jëmoon laaj bi nga xam ne moo jëm ci wàllu nit comme nit moom ku ne ni ma leen ko waxee woon rek ku ne dégg na doomu aadama na yaakaar naa ni weewu tànk ba ci bopp rek la yam dégg ngeen ko dugg na ci biir wax leen lu jëm ci wàllu bopp ba ci loxo yi di nopp yeeg lépp biir benn appareil yeeg lépp dégg ngeen ko mais daf ci am loo xam ne ni yaakaar naa ni mënuñu wax doomu aadama te mënuñu ci boole wàllu wér-gu-yaram bëgg naa xam doomu aadama fan la mën a toll ak jamono ju metti ji ba ñu mënu xàmmee maanaam wér na ak ñàkk wéram maanaam kii dafa wér péng ak kii wéru loolu Sénégal daal loolu dégg rek ñu ne kenn wératul boobu ndax moo am wala baat la boo xam ne nii gars yi dañ koy jël di ko jëfandikoo rek nan nga mën a ràññee nit ki wér ak wéru. waaw ba tey su ma la déggee rek ndax sa biir laaj day am yeneen laaj yu ne ci biir dama koy tënkaat rek ne su ma déggee da nga ma laaj lan mooy wér ak kan moo wér bu doon wér dañ ko tekk ci li nga xam ne moom la tubaab di wax mooy être en bonne santé dañ naan c'est quelqu'un dont le corps fonctionne bien wala nga c'est quelqu'un dont le corps fonctionne normalement maanaam bu ñu doon tënk mooy nit koo xam ni lépp yaramam mu ngi dox na mu ko bëggee ak na mu waree waaye nag ci wàllu faj ci wàllu médecine dafa am neneen noo xam ne moom la ñuy définir ku wér xam nga ne woon naa nit ki ay appareil la yuy doxal appareil bu ne am lu mu war a doxal pour yeneen moromam waaye am lu mu war a doxal pour boppam moo tax nit bu fekkee ne dafa am ci ñeenti pàcc yu ñu koy xool dafa am lu ñuy wax assimilation am lu ñuy wax élimination am lu ñuy wax perception am lu ñuy wax mouvement ñeenti pàcc yooyu ñoo daje pour ñu xam ne kii wér na. assimilation boo ko déggee mooy xam nga nit ki dafa soxla lekk pour dund damay wax nit ñi lekkuñu dunduñu pour di lekk waaye dañuy lekk pour mën a dund ndax dafa am ay ferñeent yoo xam ni cëri doomu aadama dañ ko soxla mooy cëri yi nga xam dama la waxoon ne ñoo constitué doomu aadama ñoo dajaloo ba nekk nit ki dañu soxla lekk soxla naan soxla ay ferñeent yoo xam ni jëmmi doomu aadama mënu koo defar ñu jëli lekk bi ci lekk yooyu nag pour ñu mën koo lekk pour mën a am ferñeent yooyu moo ñuy wax vitamines yi xeetu vitamine yi bari na am na vitamine A moom la ñuy wax bêta carotène am na vitamine D muy calciferol yi am na vitamine E muy tocopherol yi am na vitamine H muy biotine yi am na vitamine B yi vitamine B yu xeet yu bëri la muy riboflavine yi cobalamine niacine acide pantotonique dafa bëri acide folique yëpp ay xeetu vitamine la waaye nag am na ñuy wax ay matières minérales lu mel ni ay silice sélénium calcium phosphore iode zinc oméga 3 oméga 6 dafa bëri ay xeet yoo xam ne ay ferñeent la moom la cëri soxla pour dundee ko mais mënu koo am ci ñam bi la ko amee bu ñu ko jëlee nag ci ñam bi nit ki lekk ko dafa soxla pour jëmmi doomu aadama li ñuy wax appareil digestif bi segg ko pour mën a jël ferñeent yooyu nekk ci ñam bi mun ko jox deret bi mu séddale ko cër yooyu kon nit ki bu fekkee ni moom amul kattan ci appareil digestif bi nga xam ni mënul jël ñam boobu seddi ko xaritu ko togg ko pour jox ko cëri bu fekkee mënul loolu nit ki feebar na kooku dafa am problème assimilation waaye tamit gannaaw bu mu jëlee li mu soxla am na lu mu soxla da ko war a tuure bu fekkee mënu koo tuure muy dem àll yi muy tur ndox mi ko dafa am problème élimination kooku tam dañ naan wérul
waaye dafa xam ne tam perception maanaam nit ki dafa am ci milieu bu muy dundee milieu bu mu nekk dafa soxla gis xam milieu bi ràññee ko mën ci dund ci milieu bi ko suñu borom def muy dunya loolu nag bu fekkee nag moom mënu fa def nu mu war doxee dañ naan feebar na lu mel ni bët ci perception la bokk. kon bu ñëwee ci li nga xam ne mooy élimination maanaam nit ki la nga xam ni soxalootu ko moo ko dindi loolu bu fekkee yaram bi mënu ko maanaam ay tuur ndoxam mu dem tuuri ko ay dem àll mu dem dindi ko kooku dafa am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram parce que day toxique boppam kooku bu amee problème ko ñu ne kii dafa feebar kon assimilation la élimination mais perception doomu aadama dafa am ci milieu bu muy dund boo xamante ni daf ci war a dund li mu soxla ci la ko war a jëli maanaam pour mango bi mu bëgg dem lekk ko pour mu dem lekk mango bi il faut mu xam mango bi fu mu ne il faut mu gis ko su ko gisul du ko mën jëfandikoo kon bët yi ci perception la bokk bët yi dafa am nu ko constitué maanaam dafa mel ni man damay sax bët maa ngi ko boole ci ministère de la communication bu doon ci gouvernement la ci ministère de la communication moo jëm wàllu télé bët moo représenté kon Lamp Fall TV ndax bët moo lay may nga gis li nga xam ne moom nga jàkkaarlool gis sa morom gis leneen ni bët dafa am lu ko composé lu mel ni comme télévision la caméra la rek lu mel ni cornet bi lu mel ni cristallin bi humeur aqueuse bi nekk seen diggante lu mel ni li nga xam ne mooy rétine bi li ñuy wax humeur vitreux bi nekk ci diggante bi jóge ci li nga xam ne mooy nerf optique bi mais ci diggante rétine bi am na ñuy wax ay bâton ak ay cône moo lay mën nga mooy def transmission nga mën gis noir wala blanc wala rouge wala nangam ci couleur yi ci bâton yi ci cône yi. moo tax ngay ràññee couleur nga mën a ràññee couleur yi loolu la bët bi di dox ci iris bi di ubbi lumière bi et cetera waaye tamit li nga xam ne tamit moo jëm ci wàllu dégg-dégg ci perception la bokk nit ki bu dul dégg li ko wër ba bu xaj yuuxoo fële wala genn yuux mu nga xam ne gaynde fële mi yuuxu na ko danger am na fa gannaaw bu mu ko gisulee bu fekkee perception am na ci problème dafa am jafe-jafe nopp bi lu mel nan la nopp bi la ma ne moom it ministère de la communication la bokk moo jëm ci rajo nopp day dox comme rajo lu ko am mooy li ñuy wax nopp biti bi nopp diggu doom bi ak nopp biir bi muy lan li nga xam ne mooy tympan bi bu jógee ci tympan bi dal ci li nga xam ne mooy cochlée bi bu dalee ci cochlée bi dal ci li nga xam ni moo jëm ci li nga xam ne mooy étrier bi enclume bi ak marteau bi dem ci cochlée bi dem ci nerf auditif bi mu dem ci cerveau bi mu analyser ko ci pare mu doo koy mun jox mu am information kooku loolu mooy dox doomu ci nopp la bokk yooyu yëpp ci perception la sa yaram sa der nga laal ko nga am yëg-yëg boobu yëg-yëgu der boobu ci la bokk dama naan der moom dama ko jël def ko comme presse écrite mooy ñi bind di tasxari xabaar yi bind man pour man der moo jëm ci presse écrite ndax moo lay jox tàng na wala sedd na moo lay jox buñ la laalee wala yu mel noonu. lu jëm ci sensation yi der moom ci nit 1 kilogramme 500 lay pesé en fonction nag taille bi mën na ko ëpp mën na ko manqué bët moom def 7 à 8 grammes cër bu ci ne dafa am nu muy doxee ak nu mu bindoo kooku mooy élimination donc yow tam nit ki bu fekkee ci wàllu perception am na jafe-jafe ñun nit ki wérul waaye tam ci mouvement nit ki milieu bu mu ne dafa soxla pour déplacer wu ci pour def ci ay yëngatu pour lu mu soxla mën ko ci mën dox muy tànk yi kon ci mouvement la bokk nit ki tamit bu amee ay jafe-jafe déplacé wu ñu ne kii feebar na moo tax ne tënk yi mooy assimilation élimination perception mouvement mais ñaar yi gën a am solo mooy assimilation ak élimination ndax nit ki mën na am jafe-jafe tànk yi lafañ mënut a dox feebar na waaye du yàq dara ci dundam maanaam teewu koo dund nit mën nañu am problème perception muy bët yi dafa gumba wala nopp yi déggul mais teewu ko dund maanaam nit ki dafa gumba moo tax mu dee nit ki dafa lafañ moo tax mu dee amut mais nag feebar nañ mais ñaar yi nga xam ne nag bu feebaree ci nit ki mën a faatu moom la ñuy wax assimilation ak perception maanaam nit ki am kattanu la mu lekk yaram bi mën koo togg reesal ko jël ferñeent yi mu soxla bu fekkee loolu yaram bi mënatu ko cër yi vitamine yi soxloon dootuñu ko am kon nit ki dafay dee kon assimilation mënut a ñàkk élimination tamit bu fekkee nit ki saleté yi ne ci yaramam mënu koo génne ji dafa am jafe-jafe tur ndox wala yu mel noonu kooku tam mën na ko rey kon ñaari pàcc yi di assimilation ak élimination mooy yi nga xam ne nag bu ci nit ki amee jafe-jafe dundam mën naa am jafe-jafe mën na koo faat. kooku daal mooy ñaari mbir yi nga mooy ñaari mbir yi gën a am solo mais yeneen yi am na solo mais yii dafa nekk loo xam moom c'est vital bu nekkul ci nit ki nag mu normal rek day indi jafe-jafe kon assimilation ak élimination mooy ñaari pôle yu ëpp solo ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu wér-gu-yaram doomu aadama. loolu leer na loolu moo jëm ci wàllu wér ak wérle yaakaar naa ni dégg ngeen ni mu ko expliqué képp ku ko bëgg a jot rek da nga koy woo ci 77 618 99 99 wala nga def 77 390 53 53 loolu moo nekkoon ci wàllu wérle ak ñàkk wér sëñ bi kañ la ñuy wax kañ leen mën a wax donc kii fajkat la maanaam kii ñu sukkandiku ci moom ba nii duñ ko laam-laame kii fajkat la. waaw kii fajkat la moom. bon mi ngi dépendre ci perception nit ki mais daal leen am na
d'abord li ñuy wax médecine jëm ci wàllu faj médecine baatu grec la bu ñuy wax médecina di tekki art de guérir wala art de soigner wala art de donner des remèdes maanaam xam-xamu